gars yi man aw ma ñoom wax nañ sama rakk yi ñoo ñu li ñu wax loolu sa rakk yi li ñu wax. waaw mooy dañoo jël engagement ak détermination. jox la seen bakkan. te combat bi ku ne xam na ni combat capital la ci yow est-ce que importance combat bi ak yaraax gi yëpp ni ñu génnee ànd ak yow est-ce que loolu xam nga. xam naa ko bu baax nee naa la combat bi aw ma lu mu si wax xam nga lu mu si am jëf Moussa Ndoye Moussa Ndoye 2011 Moussa Ndoye bi bëre woon ak Modou Anta Moussa Ndoye bi bëre woon ak ñeneen laay ñaan yàlla kattanal ma loolu nekk fi. C'était la première fois waxuma Moussa Ndoye sax mais mbër jóge bitim réew voyage ñëw seen gox mbër yi fa nekk ñëpp dem gàttandu la bi nga ñëwee ñëpp gis ñëpp ñëw gàttandu la. mooy waral ñun dañ nekk benn li ma lay wax nii yaraax ñun ñëpp benn lañ. kër wës jàmbaar sama kër soriante wuñ ay caat ak ñëpp ku si ne day ku mu neex fanaan sa kër morom loolu xam lu ko waral dañoo doon benn ànduñu pour ànd jaayante tàggoo jëwante magu yaraax yi waxtaan nañu ñun na mag jiitu raka topp si na mag ñi yërëm xale yi déggal mag ñi ñun ci loolu lañu focus billaahi wallaahi wa taala amuñu benn problème te duñu am problème ba ilaa yow diin man Moussa Ndoye chaque jour damay ñaan yàlla yaraax ni ñii rek laa si bëgg benn rek te dinañ dox ba yaraax beneen discipline bu fi nekk lépp doon benn maa ngi ciy dox maa ngi ci doon benn. waaw lan la mën a def ci seen làmb wala seen carrière. waaw day defar suñu carrière bu baax a baax waaw day defar suñu carrière bu baax parce que yaraax nag am na mbëri fi daan nekk tey ku si mel ni Baye Thierno Gueye Baye Pape Sini Baye Ibou Diop Baye Mbaye Sarr xam nga góor mag fay ñoom ñëpp ay mbër lañu woon. ban dëkk nga dem nga ñëw si Mbita Ndiaye nga ñëw si Kadda gi nga ñëw si Boy Yaraax ay champion lañ. ban dëkk nga dem Maroc laa nekkoon. Maroc loo fa doon liggéey. Maroc lépp laa fa doon liggéey nag lépp waaw dëgg yàlla lépp laa doon liggéey lépp lu sportif def rek def naa ko. dañu gis Moussa Ndoye bu yokk masse musculaire adversaire bi moo laaj loolu. damay yokkaat des na bàyyeegu ma de 135 kilos laa bëgg si combat bi. ah non combat bi man dama bëgg a jël am poids dem si man dama bëgg a dem. kon yow préparé woo mbéy mi. man année laay préparé mais dama bëgg a dem su ma paree fii jël lu diis kam man. mbéy guy gi barki démb dama ko gis. open press double moteur mu ñëw ma gis mbéy guy gi bu am doole bu os bu taxaw. loolu laa bëgg day bëre dama bëgg bu bëggee arbitre ci kàttanu yàlla ba bi ne për mu jàpp ma jàpp ñu essayé ba pare mu téye ba dëgër ma téye ba dëgër ñu essayé ba pare loolu la bëgg. jàkkaarloo yow di la dóor ba nga tëdd sama. man dama koy jàpp daan kon su ma jàppee mu leneen lay wax su ma jàppee leneen lay wax dama mën ci punkal ay punkal dama see ay. nuyu naa la woon. waaw mais Baye Djili. naka mu. mu ngi ziar gain. bàyyi nañu jàmm. ñu ngi sant foo laaxatu woon nii. xanaa reer xanaa duggoon ci mayak bi xanaa. ah. wala booy yaraaxee dañ laa duggoon ci roq bi. Baye Djili man gisoo ma gis. ci lan nga ne. ah. ci lan nga ne. waaw ñu ngi sant yàlla bu baax. ma gis yaraax Moussa Ndoye voyagé. am combat capital diggante mu mbéy guy gi. yéen ñëpp ngeen wane ni moom mooy seen grand ngeen jiital ko topp ci ginnaawam lu bees la lu ñuy doog a gis la wala lu yàgg ci xol yi ngeen koy doog a fësal. non lu yàgg si xol yi la ñu koy soog a fësal. il est temps quoi c'est le moment ou jamais. yaraax war a bokk ci làmb. àpp bi dafa jot. ni ñuy déggee ay Parcelles ay Guédiawaye ay Diamaguène ci làmb dafa jot. yaraax bokk ci làmb. te dinañ ko imposer par force day bokk. du lu ñuy ñaan waa làmb de. lu ñu leen di imposer la. proposer wuñu leen ko de dañ leen koy imposer. dañuy bokk par force. te projet la lii ñu nekk nii projet la. yaa wax léegi lu mel ni Parcelles Guédiawaye Diamaguène ni ñu mel ci làmb da ngeen koy imposer. lan la da ngeen a jàpp ni amoo lan moo koy maye. li koy maye mooy détermination. mbooloo doon benn xool yi tàppoo doon benn. te jàpp naa ne xool yi suñu defee nii kenn ku nekk li nga yéene sa boobu nga yéene ko sa morom luñ dem wëri yi dañ koy indi man gëm-gëm boobu laa am quoi gëm-gëm bi ma am mooy ñun ins bii nii
lu ñu dem wëri ji dañ koy jël dañ koy indi ci kàttanu yàlla. combat capital ngeen am ko ku ne xam na ni def loo xamante ni mosuñu koo def muy mbër di jógee ji bu dem voyage ñëw say raqu mbëru yaraax yëpp dem jëli la aéroport ñëw indil la te soo xoolee ba saison bi tijjee ba léegi yaraax dafa nekk ci exploit boo xamante ne nii jafe na gox bu ko def comprendre nga ma ni ko danoo tabax benn bâtiment yaraax tabax naxoon bâtiment bi ñun booy suñu grand Moussa Ndoye peinture rek lañ ko sant peinture rek lañ ko sant peinture na ñëw peinture la ñu lool rek bâtiment bi fondement nañ ko feere nañ ko bâtonné nañ ko ba mu saf-sap tabax nañ ko néegi yéeg yëpp ba mu mat Moussa Ndoye moo war a ñëw peinture ko karole la ko finition lañ ko laaj ci mbay guy gi moom ci boppam te proposé wuñu ko dañ koy imposé duma ko daan ko mbay guy gi dañ lay nokk daan la mënoo ci am du wax ju neex mbay guy waa déglu ma mbay guy gi combat bii nii non déglu ma combat bii nii du ci dégg lu ko neex du ci am lu ko neex te ñun lu nu neex lañ koy def biir géew ba dinañ ko dañ koy nokk daan ko. est-ce que du yow yaa yeb mbay guy gi mais Moussa Ndoye yebul mbay guy. jili yow xaar mbay guy gi nga waxal. mbay guy gi zéro qualité boo xamante ni gisoo ko ci moom amul benn qualité boo gis ci moom bu mën a taxaw nga ne mën na daan Moussa Ndoye sa xaalis doo ko dégg ci mbay guy gi. je défie quiconque je défie quiconque képp kuy supporter mbay guy gi wóolu nga sa mbër nañ ñëw ñu kar nañ ñëw ñu mbaar lu ñemee nañ ko teg amul mboq mu ñemee teg ci moom ci combat bii billaay wallaay wa taalaay su ko ñemee moom na ñëw su fekkee gëm na boppam na génne xaasam ñëw ñu kar déewuñu dara danoo gëm lu ne yaakaar yàlla gëm leen liggéey xam ne mbër bu ñu jàkkaarloo si làmb ji ñun dañ lay sifaay dafa jot de dañ koy nokk mbay guy gi ñun dañ lay nokk daan la wax ju neex doo ko dégg wax mënul rafet suñu digganteeg moom làmb ji nii suñu digganteeg moom bii nii ñun soxlawuñu si jàmm te jàmm du ci am jàmm du ci am man maa simi sama yére mbër wékku ko nii wékku ko si ligne bi sol yére supporter pour supporter Moussa Ndoye par force da lay nokk da lay daan amu ci lenn ci kaw tribune bi laay taxaw déggoo ma de Moussa Ndoye ñun yabuñu sax muy taxaw ak mbay guy gi di léewtoo jëmale suba yu kenn xam dama ko jël combat ak Zarko mu ñàkk mu ne ma conseil yu bari ku nekk naan ma moytul nee na nangu na loolu mais digganteem ak Marley bi mu ñëwee dafa confirmé mbër mi gën a tàppe ci làmb ji mooy mbay guy gi jàppal loolu te moom Moussa Ndoye dinañ ko weer Lamine lay woddoo su ko dénnee day rafle moo tax ba nan ko baag wax ji ñu féetewoo jëf ji Moussa Ndoye sant ma ko wax li mu war a wax yëpp man naa ko waxal déggoo ma de kenn xamee wu ma wax nag mais bii dinaa dindi sama masque teg na le ñu gis beneen facette wëz ci combat bii nii combat bi Moussa Ndoye du combat Moussa Ndoye de sama combat la te moom yabu ma sax te suñu demee dindee dina xam ne moom yabu ma combat bii nii amul leen du ma ko ci tarafatal ay ni du ma ko ci may affaire u mag affaire u cër dañ koy jël teg na le su defee la dul noonu ma saaga ndeyam ni ko da ngay ñëw entraîner loolu laa ko wax moom Moussa Ndoye non déggoo ma de ñu ragal ñu ko su nekk leen